bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi dhawi ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe ñiy seetaan fii ci Lamfal ak di ñu déglu ci rajo bi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi sëriñ Mouhamadunil Muntaqa alxalifatul aam li taifatil muridiya ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naal lim naal sëriñ Tuubaa mu defe ko nu kaw njottam te ñu ànd ko ak moom. noonu lañuy nuyoo di ziyaar mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew di nuyu di ziyaar mbooleem jabootu sëriñ Tuubaa gi ak mbooleem cheikh sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem murit yi ak mbooleem julit ñi. ñuy am mbégte tey di ñëw ak yéen ci tomb waxtaan bu am solo woo xamante ni dafa jëm ci kuréel goo xamante ni dañ koo taxawal mu jëm nag ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye na defe ko nag fa barabam bee nga xamante ni mooy madinatul munawwara ci rawdatom bu tedd boobu. kuréel googu nag mooy kuréelu madhu nabiyyin muntaqa mi kuréel gi nga xamante ne dafay tagg yonante bi nga xamante ne dañ ko solowoo yónni ko waaye tànn ko nag ci biir mbindeef yëpp. su ko defee nag ñi nga xamante ne ñoo seq liggéey boobu ñoom la ñu dalal nag tey ci émission bi ngir ñu mën a waxtaane li nga xamante ni moom mooy kuréel gi li ko tax a jóg kañ lañ ko sos ak yi ci aju. moo tax ñu dalal fi nag ñi nga xamante ni ñoo ko seq ki leen di njëkk a nuyoo leen muy Serigne Abdoul Ahad Seck di président kuréel gi. waaye di leen nuyoolee ba tey sëriñ Abdoulahi Thiam nga xamante ni ci communauté scientifique bi ci la bokk waaye nag sëriñ Alsane Diouf nga xamante ni moom moo jiite comité scientifique bi waaye di leen nuyoolee tam ak sëriñ Habibou Mbaye mi nga xamante ni moom moo yore finance di xaarale sëriñ Mor Loum nga xamante ni relation extérieure moom moo ko yore ak tamit kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew incha allah dinañ ñëw ci lim li nga xamante ni moo di seeni tour incha allahu su ko defee nag kon nit ñi njëkk a def rek mooy dañuy daal di dem ba régie ñu seetaan ab élément boo xamante ne dafa jëm ci saaxibul fadila sëriñ Mouhamadunil Muntaqa bi nga xamante ni mi ngi dalal kuréel gi kàddu yi nga xamante ni moom la ci jot a wax su ko defee nañu soog di ñëw nag ci plateau bi nuyoo soog di tàmbali li nga xamante ni mooy waxtaan wi. waadu bil jiyaadi wasulu li yakunu zan xiyaadi. sëriñ bi sa njabootu bopp gi ñoo lay nuyu te di la ziyaare di la ndokkal ci weeru tedd wii nga xam ne mooy lépp sëriñ bi mooy tawfeex guñ suñu borom gàttaloo ci sëriñ bi. siyaare si la ngir yeesalaat seenu jaayante ak seenu taalibe la njëkk ci yeesal jaayante gi mooy ñaan sunu borom tabaaraka wa taala gën a guddal saw fan te gën laa doon ak wér te dëpp la kattan te defal la ak gàttandoom ba li nga yéenee liggéey sëriñ bi ci lislaam ak ci yoon wi ak njaboot gi ak taalibe yi sunu borom defal la ci lu koy wépp njort. Cheikh Abdoul Ahad dafa waxoon ni Sëriñ Tuubaa yi bis bi ci lépp lu mën a ut ci borom ci la ko amee moo tax nag ci sa barke ak ci sa ndimbal ak ci sa gàttandu ñoom ñu amoon genn ak tawfeex goo xam ne sëriñ bi moo ko def ci seen i xol jaarale ko Cheikh Abdoul Ahad Seck mii moom sëriñ Saliou Touré ca Thiès mu dikkoon fa Ndakaaru ginnaaw bi mu déggante si Yadin Thioune mii di sa taalibe di sa doom ñoon nag sunu kilifa di sëriñ Moustapha Mbacké mii sa moom xam naa dama jox Cheikh Abdoul Ahad mu leeral la yéene jooju nga xam ne sëriñ Tuubaa ko def ci xolam mu waxtaan ceeg murid yi mu yëg na la liggéey la boo xam ne liggéeyub Serigne Touba la liggéeyub Serigne Touba nag war a say seq benn jéego te dëgtaloo ko Serigne Touba ba mu joxe ci kàddoom loolu rek moo taxoon njaboot gi ñëw waaye nag tawfeex gi ci nekk nag mooy gàttanu gi ñu Serigne bi gàttanu ci weeru tedd wi nga xam ne xam nañ ne sa yéene jëpp ci nga ko jëmale ngir jariñu jullit yi kon ñu déglu Cheikh Abdoul Ahad mu leeral liggéey boobu ñu ngi jégalu bismillah. Serigne bi ñu ngi lay ziare bu baax Mbacke ñu ngi lay ziare di ñaan suñu borom yàggal la fi lool te wéral la ndam li nga bëgg ci lislaam sama borom defal la ci lu kawe sa njort xanaa di la yëgal rek Mbacke ni la ñun de dañoo amoon yéene joo xam dafa fees dell ci suñu xol mooy ànd mbooloo dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng fa xasida Serigne Touba yi xëy suba di ko jàng ba ngoon
loolee nag bañ ci amee ba mu amee yëg-yëg booba boole bokk koog suñu mbokki taalibe yi ñoom ñëpp ñu rafetlu ko Mbàkke ñu ni woon dañuy ñëw ba ci yow ndax sax ñu ci jéego benn jéego te ñëw ñu ba ci yow nga jox ñu ca ndigal ñaanal ñu ca ñu doog caa jéego Mbàkke loolu rek mooy pas-pas bi alhamdulilah alhamdulilah boromam la doon jaamu di liggéeyal yonent bi alhamdulilah jaamu suñu borom ndax moom di liggéeyal sëriñ ne sañ ñooy jaamu suñu borom moo ñu moom waaye di liggéeyal sëriñ bi waaw mu ne loolu rek la mu ne loolu daje ngeen ci ak moom sëñ bi rek tax leen a jóg loolu tere naa ko tàmm waaw mu ne loolu ren la ko tàmmi dafa amoon yéene joo xam ne mooy seen foofu ngeen toll yéen kon loolu daje nañ waaw mu ne kon loolu daje ngeen na am mu ne am ngeen ci ndigal mu ne ren la ko tàmmal dafa amoon sëñ bi rek tax kii dañuy jiital ci liggéey sëñ bi kon nag loolu ren naa ko tàmm daje nañ mu ne liggéey bi ngeen mu gën a sell rek mu ne liggéey bi ngeen def ci loolu rek daje ngeen ci bëgg-bëggam ndax amoon na yéene yi at mu jot mu jël ñenn ñoo xam ne daf leen a jël te sëriñ bi rek a tax mu yebal leen foofee far nag ngeen ñëw daje ci moom loolee te moom ren la ko tàmbali waaw waaw mu ne ginnaaw da nga ci fekk rek mu ne alhamdulilah rabbil alamin nañ ci ànd dox rek jëm rek kanam incha allah mu ne góorgóor leen ci bu baax seen kew nu mu gën a selle rek nu mu gën a pëstéefu rek ngeen defe ko noonu bisimilah jëf bokk jullit yi bokk taalibe kon ñoo ko déggandoo kuréel gi demoon ci sëriñ bi ngeen gis sëñ bi sax wax ni amoon yéene ji amoon xalaat bi nga xam ne kon lu sëñ Tuuba nangu la mu doon lu am solo ndax sëñ Tuuba yonante bi rek moom la bëggoon wax ni tagg yi muy doon tagg yonante bi lépp lu mu am rek ci la ko am madxun nabi qaadali maa lam yakun li ahadin qattu wali jaada bikun tagg gi ma tagg yonante bi moo ma defal loo xamante ni suñ borom defal na ma ci loo xam mosu ko defal ñi jiitu woon waaye dootu ko defal nag mukk ci ñi ñëw te itam kun fayakun moom moo ma ko amal muy tagg yonante bi nga xamante ne liggéeyam yëpp da koo xaajoon ñaar ci liggéeyal yonante bi at mu njëkk mi mu tàmbalee ko tagg yonante bi maanaam juróom benn weer njëkk yi juróom benn weer ci tegu mu di ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maati saa yi waaye nag tagg yonante bi baax na fu ne waaye nag ci barabam nag da cee gënoon loolu moo xam ne wa in kuntu an ardil madinati za na yi nga xamante ni kon yéen dangeen koo def daa xor bi nga dangeen koo jegeel macha allah mu am solo lool comme bu ko defee nag dañuy daal di ñëw rek ci ki nga xamante ni mooy sëriñ Xaadim Caam bu ko defee mu daal di ñuy ubbil xasiida gi nga xamante ni moom mooy madxun nabiyil muntaqa zaadun ila mel noonu la ko sëñ bi tàmbale bu ko defee rek bu noppee ñu daal di ñëw na ci plateau bi tàmbali waxtaan bi kon sëñ Xaadim bismillah yow la ñuy dégloo auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa mawlana wasilatina ilayka muhammadika aljamil مدح النبي الملتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله مدح النبي الملتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله حب النبي لإله سورا زاد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا حلاه محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمعا والهدايا مغنيا درجة المختار هب المرسلي باحتلاء درجات رسلي كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي والمتبع أحمدنا الماهي مها ما ساء ولسوانا ساق من أساء
لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جماله يسبي فؤاد الرائي ونهجه يغني عن افتراء مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن نلام يسره خطي في كل سنة وغيره من خدمة مستحسنة لم يعف كون المدح والحب إلى روضته والبيت زادا وإلى لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت زادا وإلى وعلى آله وصحبه وحبل حامل عاذي حروف ما يريد في مكة والمدينة بلا آفة ولا كدر آمين يا رب العالمين واجعل هذه الأبيات زادا مبلغا يا قادر يا مقتدر إلى بيت الله الحرام وإلى المدينة المنورة على ساكنها أفضل صلاة وأنما تسليم آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi borom Tuubaa macha allah jërëjëf sëñ Khadim Thiam nga xam ne xasida bi moom moo misaal nag kuréel gi mu nga xam ne sëñ bi loolu la bëggoon ndax bi mu koy jeexal dafa ñaan suñ borom ñaan gu yéeme bëgg xasida gi suñ borom jottali ko maanaam mu dem ba fe nga xam mooy makkatal mukarrama waaye dem tam ci barab yonent bi sallallahu alayhi wasallam madinatu munawwara nga xam ne loolu lu yéeme la su ko defee sëñ Xaadim jàngi mi tam neex loolu am solo xam naa xaside bi sax borom xam-xam yi dinañ ci dugg am luñ ci leeral waaye sëñ bi daan nee na yóbbal la boo xam ne day jëm ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee nag kon dañuy daal di tàmbali waxtaan bi rek sëriñ Abdou Lahad Seck ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di la asalaamaaleykum ñu bëggoon na boo nuyoo def benn commentaire rek bu gàtt ci élément bi njëkk a wane soog di ñëw nag ci laaj yi nga xamante moom laa laaj ñaari laaj la mooy kuréel gi kañ lañ ko taxawal ak lan moo tax ñu taxawal ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. aouzu bi izzatillahi wa qudratihi min alsheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala xayri xalqillahi muhammad. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. waaye nuyoo bi it ñoo ngi koy tàmbalee ci sëñ Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ni moo fi Cheikhina Ahmadul Qadim di ñaan sunu borom bi nga xam ni telewul dara mu yàggal ko fi lool te wéral ko lool ba li mu yéene ci lislaam mu amee ko ni mu ko bëggee. sëñ Jili Abdul Xaadir ñu ngi lay ziyaare bu baax di jël sunu nuyoo sunu ziyaar di ko teg ci yow nga jotal lalul ñu ko ci sëñ Alioune Thioune ak mboolem waa Lamp Fall FM waaye it ñu ngi nuyu xalif généraux yëpp bàyyiwuñ kenn di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu mbooloo mii nga xam ne ñoom laa àndal ci matxu nabil muntaqa ñu am yéene joo xam ni yéene ju fees dell la ci suñu xol ngir ziyaar ji yonent bi ci xasida yi waaye nag defal ko Serigne Touba mu mel ni sëñ Jili loolu bi ñu amee yéeneem te mu fees dell ci suñu xol déggoo ceeg ñii nga xam ni ñooy matxu nabil muntaxa dañ ni ab murit war te def lenn te demul ba ci sëriñ muntaxa mi nga xam ne mooy sëñ Touba wax ko mu jox ko ci ndigal ñaanal ko ci mu doog ko jëfee mooy li ñu wax léegi yàlla defit ju am ci tawfeex ndax ba ñu demee ci sëñ muntaxa dafa wax ni yéeneen la woon ba tàmbali na ko ren kon loolu tawfeex la gu rëy rëy ci ñun ndax am yéene defal dara sëñ Touba fekk ki fii sëñ Touba loolu di yéeneem loola tawfeex la kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax waaye di ko sant moom it ci mas'uliya bi nga xam ni jox nañu ko ndax dafa wax ni jox naa leen ci ndigal waaye dama koy ànd ak yéen nee na it dara jiituwu ko ci liggéey bi bañ ko waxee dafa ni dara jiituwu ko ci liggéey bi kon loola moo tax rek ñu bëgg loola mu mën a ne te gëm nañ ni mën naa ne
ndax it sëriñ bi bëgg-bëggam la woon lool bëgg-bëggam la woon lool sëñ Jili xam naa kon macha allah comme mi ngi noonu nga xamante ni gis jataay bi sëñ bi bég lool doon loo xamante ni nii xaaroon na ko daal waaye nag loolu sëñ Abdoulaye waxoon Hizbut Tarqiyyah ci ay jamono nga xamante boo sa tujjeegoon ko ñu ngi tuddoon daayira des murid mu ne leen lépp loo xamante ne taalibi sëñ Tuubaa seet nañ ko ba def mu doon lu defu da leen wóor ni wax yu sëñ Tuubaa la man sëñ Tuubaa moom moo lay koy inspiré nga daal di koy def lii tamit noonu lañ ko gisee ko defee kon mu doon kuréel goo xamante ni yéen a ko taxawal waaye kuréelu murid yi yëpp la ndax dafa doon loo xamante ni moo doon liggéeyu sëñ Tuubaa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñu bëggoon nag nga wax ñu kañ ngeen ko taxawal ak tamit li ko tax a jóg li nga xamante moom mooy objectif am daal fi mu jëm. waaw sëñ Jili li tax a jóg kuréel bi Madhoun Nabil Mountakha mooy ni ma ko waxee léegi rek bëgg mottali yéene ji nga xam ni sëriñ bi amoon na ko ci yonent bi ndax wax na ko fu bari mu dëgg tànkam ci Madinatul Munawwara moo ko gënal àdduna ñu feesal ko dell ak i or ak i wurus ak yeneen yoo xam ne wax na ko ci bayit yi xam naa ñoom imaam dinañ ci ñëw waaye loola it bi ñu gisee ni yéeneem la woon te it wax na ni wax walazi inqajismi an ziyaratihi lakin lisaani la woo kal qalbu zawar lisaani kal qalbu moom am na waaye jismi nag loolu rek lañ bëgg am yéeney mottali loola nag ñu wax ni ñu ko bëggee am yéeney mottali ko mooy ñu fexe ba ànd ak mbooloo mi ànd ak ay doomi ay leeri boppam muy njabootu boppam waaye it ànd ak xasida yi yaakaar nañu bu ñu àndee ñun ñëpp danañ war a mën a matale loola nga xam ni sëriñ bi bëggoon na ko loola it ñi ngi ko tàmbali ci 2023 bi ndax le 1er septembre 2023 ci lañ dem ci sëñ Mountakha mu dëppoo ak ñeenti fanu safar ci atum 1444 macha allah sëñ Mountakha it la muy wax leer na naññ jox naa leen ci ndigal waaye na sell na sell na ngeen ci ànd ak Pastef macha allah waaye na sell macha allah surtout sell gi kon lu war a tegu ci yoon la loo xam ni dinañ ci lax ngërëmal sëñ Tuubaa ndax sàkkuwuñu ci lenn lu dul ngërëmal sëñ Tuubaa ndax xam ni bëgg-bëggam la woon ñu fas yéene roy ca mag ña nañu demee woon Màkka demal ko Màkkatal mu karam ajali ko Màkka ñu fas yéene roy ci moom di ko ziaral at mu jot te suñu objectif nag muy suñu hëdëf mooy ñu yóbbu 313 personnes annuellement macha allah te loola it ñun mënuñu ko waaye gëm na ni sëriñ bi mën na ko wa ma zalika ala llahi macha allah jërëjëf sëriñ Abdoulaye Seck mu am solo lool nga xamante ni kon da wax ko ci 1440 ci weeru safar waaye dëppoo ci ñeenti fanu safar rabian safar macha allah dëppoo nag septembre 2023 nga xamante ne day mel ne kon yëf yi yàggagul atum ren ji wala sax matagul at waaw wala ci lay toll waaw bu ko defee nag kon mu doon lu am solo waaye nga wax ne sax seen yéene mooy yóbbu jeysun lu ci muy 313 di limu yonant yi waaye di limu ahlu badrin ngir nag ñu jàng foofu xasaay di sëñ Tuubaa kon mu am solo nga xam ne kon moom boo yéenee rek sëñ bi moom mooy eggale amatan loolu moom incha allah dina nekk bu baax sëñ Alsaan kon dañuy ñëw ci yow comme yaa jiite comité scientifique bi ñu bëggoon ñëw rek kuréel gi ni nga xamante ni moom ngeen di doxe ci wàllu ni ko sëñ bi daal bëgge ama xasaay di dafa doon xam-xam waaye nag doon nag mbir moo xamante ne sëñ bi da ko ràbbeen rafet su ma mën a wax sax dama naan da cee sonn ndax boo ko xoolee ni ñiy jàng littérature arabe dañuy gis naa Barham Diop xam nga ko mënoon la bu Baye Niass waaye nee na bayit boo ci jël la day mel ne wurus nga xam ne noonu la ko sëñ bi waxee sax durru nazim wurus foo xam dañ koo nose mu doon way woo xamante ne nee na ida ma zakartul Mustafa surra basiman mais saa ma tuddee yonante bi da neen day muuñ
di ree nga kontaan nga xamante ni kon loolu lu rëy la ak li mu wax ni suma bind yaa aras yëngu wax na ko daa bari sama xasida yi yëngal na xolu malaaka yi kon loolu dafa doon loo xamante ni am na solo waaye nag njàngin bi moom nag moo koy taaral nga xamante ni fexe daal ba di ko jooroo noo xam ni ko sëñ Xaadim defe woon sànq ku ko dégg rek dana yëngal sa xol moo tax ñu bëggoon daal seen liggéey lañ bëgg wax ci biir kuréel gi nan la demee wax macha allah aoudu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi yusalli ala annabii almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi allahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu sëriñ Jili ñu ngi lay nuyu di ñaan itam nuyoo bi tasaaroo ci fépp fu ab julit nekk ci àddina waaye di ñaanal nag sëñ Muntaqa mu àggale yéenam ci liggéeyal sëñ Tuuba ànd koog lislaam gi yëpp xam naa nuyoo bi dama koy tënk ñëw gaaw ci sa laaj bi waaye balaa boobu ma jaaraale tuuti rek ci sëñ Abdou Lahat liggéey bi nga xam ne ak naal bi nga xam ne moom la ñu ànd sóobu ko te suñu borom jaarale ko ci moom ñu ko ci ndokkeel di ko ci tattagal waaye di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi ci kuréelu madhun nabiyil muntaqa sëñ Jili léeg-léeg boo dee xool mbindum sëriñ bi di ko jàng di nga àgg foo xam ne sa yaram dafay daw ngir sëriñ bi yéenam ci yonante bi moo rëy ba jéggi dayoo xoolal koo xam ne lim bind ci yonante bi boo dajale woon ñi mas a bind ci yonante bi yépp ba mu àgg àgguñu ko fenn sallallahu alayhi wa sallam te kooku bi nga xamee ne def na loolu ba noppi ba àddina bi yépp di ko yéem dafa ne man dama yëg ne dama am boru tagg ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu teg yonante bi doy na waar lu jar a xam la lu jar di insister la lu jar di gaan nit ñi ngir ñu xam ko bu baax te ràññee ko dajee ak moom itam ziyaare ko doon na loo xam ne daa feesoon dell xolam ni ko sëñ Abdou Lahat Seck mi di waxee yutayibul fuaada zawrul bayti ma al madinati qubaylal fawti si Jili lu yéeme laa lay wax lu daw yaram la sëñ Tuubaa dund diggante ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte saala madina Makka ak madina li dalal suma xel luy dalal suma xol mooy ziyaare yonent bi fekk dox ci suuf soosu yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil'il bilaadi dhahaba addina bi yëpp al bilaad la wax addina bi yëpp boo ko defoon or ba mu fees ziyaare yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko gënal or waxin la ndax day alal bi gën a foor daanaka ci addina boo xoolee yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan anir riya masuuna macha allah est-ce que foofu nag sew-sew a ngi fi si blaat te dañ ko bàyyi xel ñun ñëpp anir riya masuuna waaw kon ñun li ñu yëg te war koo xam ñun ñëpp ñun ñi ànd mooy nañu dem rek jooxe waaye buñ ci gis suñu bopp buñ ci yëg suñu bopp buñ mel ni sax ñooy jëf nañ jàpp ne sëriñ bi mooy jëf waaye di ñu jëfee boobaa duñ ci am benn yëg-yëg boo xam ne dañ ciy yëg suñu bopp wala ñu ciy gis suñu bopp ne def nañ ci nangam wala di ci jéem a bàkku wala dara lu am solo ngi noonu sew-sew bu rëy ngi noonu Sëñ Tuubaa moo wax loolu Sëñ Jili mu waxaat ne lu dawaat yaram mu ne kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu macha allah wa artaji wa arghabu waaw wa artaji wa arghabu foofu nag Sëñ Blaat fa laa lay leerale ne lii la Sëñ Tuubaa yëgal te jox la ko te def la ko loo war a loo sant doyul waaye ñun ñi ci ànd itam ak bépp jullit bu ko dégg lu mu sant doyul dafa ne wa artaji wa artaji wa arghabu wallaahi
loolu dafa leer nañ. wallaahi waaw. kon dafa mel ni kon sëriñ bi maa ngi koy jeté woon yaakaar te itam maa ngi koy xemme. te maa ngi koy xemme kon sëriñ bi jeté woon na base wallaahi kuréel gi. wallaahi waaw. mooy lii am ku ko wax sànq. li nga doon wax ci blaat bi muy wax étudiant murid yi mu ngoog mu ne leen loo leen xalaat ba téye ko ba nos ko rek xamal ne Sëriñ Tuubaa moo ko waajaloon lii moo wone ne Sëriñ Tuubaa waajaloon na lii ndax wa artaji wa argab baat yu yéeme ngi wallaahi waaw yéeme na xam naa dama bañ a digressé foofu waaye Sëriñ Jili liggéey bii day liggéey boo xam ne ni nga ko waxee liggéeyu Sëriñ Tuubaa la wallaahi wallaahi ñun doonuñu ay particulier rek maanaam ay nit ñoo xam ne dañoo daje kenn ku ne di indi xalaatam wala gis-gisam wala déedéet ñun dañoo daje ngir yéene Serigne Touba ñu mottali ko waxin la waaye ñu àggale ko rek loolu itam waxin la ndax Serigne Touba amul dara lu àggul waaye bu àggee ci baati nit waahir gi moom faw ay nit a koy dox te njabootam lay doon waxoon na yonante bi ne ko antal karimu anal xadimu dëran udimu fii ka sanaa yi loolu mënees na koo déggee bu wér ci njabootam gi nga xam ne jamono ju ne ñu ngi yore xasaa'idu Sëriñ Tuubaa yi di ko jóor yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te amul dakk fi ne li gën a yéeme mooy sa njili lu nit ñi seetluwul xam naa wala xëy na seetlu nañ ko waaye saa yoo tegee sa jukki am na ko tàmbale wala am na koy wéyal 24 heures sur 24 diirug dund gi guddeeg bëccëg ndax murid yi daf na am ñoo xam ne 4 heures du matin la ñuy tàmbale am ñoo xam ne 3 heures la ñuy tàmbale am ñoo xam ne 2 heures la ñu tàmbale woon am ñoo xam ne 5 heures la ñuy tàmbale am nga xam ne jamono ju ne lépp day duggante ci li ñuy tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yéeme la si dara du taxaw kon mi ngi noonu diggante Serigne Touba ak yonante bi leneen la waaye diggante mag bëgg gi mu bëggoon itam ziyaare ko loolu leneen la kon nañ jullit yëpp murit yëpp yi yëg ne lii nga xam ne daa rot ci Sëriñ Abdou Lahad du ci Sëriñ Abdou Lahad waaye faw rek comme mbir mu ne faw mu jaar ci kenn loolu rek la waaye jullit yëpp mu lay seen sas muy mbir moo xam ne nag dañoo wax ne mbir mu ne boo ko dee dox danga koy doxloo ña ko man ngir nga am yaakaaru ne nga am yaakaar ne dana àgg fa mu jëm li gën a am solo ci liggéey bi mooy ndem dañoo jëm ci waa kër yonante bi jëm ci dëkkub yonante bi te foofu làkku arab moom la ñuy làkk te sëriñ bi itam waajaloon na ko ba bind ci arab loo xam ne yéem na sax arab yi semmal na leen kon te it lépp di njëriñ te mu def ko ci fànn yépp itam nag nga xam ne lépp njëriñu mbindee fii la science culture sociale santé tawxiid lépp loo jël loo xam ne njëriñu nit ñi la Serigne Touba bind na ci loolu nag la ñu bëgg ñu yee ci àddina bi wan ko àddina bi ba àddina bi gis ko ndax ku ci xes a teg sa bët rek di nga yëg ne lii man maa ko taxoon a jóg léegi nag fexe ba mu àgg fa mooy mission bi nga xam ne moom la madhu nabiil muntaqa am nan lañ koy defee mooy ñi nga xam ne ñooy jàng xasaayid yi dañuy ciy tànn ñoo xam ne mën nañu liggéey boobu ni ko Sëriñ Muntaqa waxee Sëriñ Muntaqa am dañoo jox ordre de mission daf ñoo wax ne na doon ñoo xam ne mën nañu maxaarij ba noppi te dégg dara ci làkk wi mu ne doonte kenn la vidéo bi moo continué wul mais boo continué di ngeen ko dégg ñëw sax ci élément boobu jërëjëf mu ne doonte kenn la xam nga kon loolu leer na kon léegi loolu foofu amul xaritoo amul itam loolu ñax copinage amu ci li am rek mooy ki ko mën rek lañ koy jox waaw léegi itam na murit yëpp yëg ne xañuñu ko kenn ndax li ñu xalaat mooy bu Sëñ Ablaye Thiam proposé jàngkat Sëñ Abiyu proposé Sëñ Jili proposé dañuy jël ñooñu ñu testé leen buñ leen testé ba noppi koo xam ne xam nañ ne mën ngaa dem waaye dese woon nga nangam ñu defal la formation koo xam ne mën ngaa dem ba mu wér ne amoo benn jafe-jafe ñu sàmmal la ñu encadré li nga yor ki nga xam ne nag mënagul a dem ci jamono ji ñu fexe ba mu yéeg ba agsi fii léegi loolu nag Sëñ Jili li ñu ciy déggee mooy dinañu defar
li ñu tax a jóg waaye itam nag dinañu dimbalewaat yoon wi ci wenn wet macha allah mooy ñi nga xam ne mënuñu woon xamuñu woon egguñu woon foofu ñu fexe ba ñu àgg fa ci maxaarijul xuruuf takk yéen lay doon dañ leen di kii ma tàggat dañ leen di kii waa formé waaw jërëjëf te Serigne Mountakha wax na ko ay yooni yoon nee ne lépp ci maxaarijul xuruuf la jëm wax na ko sëñ Youssou Diop wax na ma ko man nii ci suma nopp may dégg wax na ko ñeneen sëñ aatu la ko njëkkoon a wax sëñ Youssou moom wax ne ma waxoon na sëñ aatu ne ko nañu góorgóorlu ci maxaarijul xuruuf waaye Youssou moom da ko woo sëñ Youssou da ko woo ne ko maxaarijul xuruuf moom na ngeen ci góorgóorlu bu baax mu ne nag maxaarij moom lenn rek la laaj na ci làmmeñ yi làggi loolu dama cee bañ a xóot waaye damaa bëgg a xamle rek ne képp koo xam ne yaa ngi yër xasaayid Sëñ Tuubaa yi di ko jàng di jottali na nga xam ne yoon woowu rek mooy sa yoon amul weneen yoon nag ndax làkku arab la wax la boo xam ne boo ko waxee bu dee ni nga ko waxee na nga ko waxee rek lañ koy déggee laa bëgg a wax daal ci gàttal ni nga ko waxee rek lañ koy déggee boo ko waxee te waxee woo ko ni mu war a doon dañuy dégg leneen la ñuy dégg waaye boo ko waxee ni mu war a doon rek loolu la ñuy dégg te loolee nag saa yu ñu ko waxee laa wax xool bu mu mën a doon dana ca àgg te itam xel mu mën a doon dana la jëriñ nit ku mu mën a doon ku ko jëfandikoo da nga ci am njëriñ Sëriñ Tuubaa dafa la waxoon suñu borom ne ko lii awsi lilladi uridu wan fa'i bi yal wara macha allah alwara waaw alwara ñëpp rek dégg nga ko waaw li ma doon wut yëpp am naa kon mbindeef yi dee leen jëriñeeti ci man sa njëli loolu responsabilité boobu ak loolu laa bëggoon ñu am ci conscience yëg ne ñun duñu ñu ndaw ñu ndaw mooy dañoo yore yi fi mat waaw yore itam yi fi mbindeef yëpp ndax loolu Sëñ Tuubaa ne nag nañ ko jëriñee mbindeef yi mooy mbindam mi li ci gën a bëri ndax karaamati xattu yat yi la li ci ëpp solo ku ne xam na ko mooy mbindam mi te mbindam moomu jàngkatu xasida yi ñoo ko yor ak ñi koy durus ak ñi koy kii kon képp koo xam ne mën ngaa wax xasida nit dégg ko na nga xam ne responsabilité boobu mu ngi kon ci gàttal loolu la xam naa damay dox gaaw rek bu ko defee itam xasida yi nga xam ne dañ leen di yóbbu foofu yooyu itam dañ koy tànn ndax xasida communication la ak àddina ginnaaw bi mu doonee leneen li mu doon yëpp waaye damay jël ak ñu intéressé communication la bu ñu toogee tey am lu ñu bëgg a dox benn mission bu ñu bëgg a dox war nañoo jël li nga xam ne moom méngoog loolu yëpp mission boobu ñu daal di ko yóbbu buñ ko yóbbu buñ ko waxee rek danañ ñu dégg macha allah kon loolu itam liggéey la boo xam ne communauté scientifique dina ko def te ànd ak kàngam yi nga xam ne ñoo ci nekk bu ko defee itam dana am ay waxtaan yoo xam ne dañ ko fay jooxe ndax boo xoolee Makka boo fa demee da ngay gis nit ñi def kuréel am ko toog di waxtaan léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa dox ba egsi tombé ci daal di dégg mën na cee for loo xam ne dina ko intéressé kon loolu daal mooy li nga xam ne mooy kii bi mooy objectif bi mooy itam liggéey bi nga xam ne moom lañ ñu jox nañu daal lu ñu mën a fexe daal ba liggéey boobu set te sell nañ ko def waaw bu ko defee xasida Madhun Nabil Muntaqa nii nga ko gisee itam ak ni nga ko déggee ndem dafa doon symbole liggéey bi moom itam danañ ko fexe defar ba mu rafet def ci lim bu bëree bëri nag bu ko defee Sénégal gii ak foofu ñu jëm ak feneen fu nit jóge wala feneen fu ñu jàpp ne ay jullite nga fa ñu fexe ko faa yónnee nit ñi jàng ko xool ko bu ko defee bu àndee nag ak commentaire ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ñoom sëñ Boussa Seck ak ñoom sëñ Abdoulaye Thiam ak ñëpp foog naa ne dina génne loo xam ne dina am solo jërëjëf sëñ Alassane am na solo lool macha allah yow maîtriser nga ko dafa doon sa mbir xam yow yàgg nga ci yëngu lool bu dee maxaarijul xuruuf bi da cee sonn lool def na sa livre nga xam ne loolu bu ñu nekkee Hizbut Tarqiyyah man ak Abdoulaye Sam ak sëñ Youssou mi ñuy dégg ñoo bokkoon nekk kuréel gi dañ ci daan insister bu baax nga xamante ne nii za yeeg baat yeeg yooyu ayn yeeg bañ ji ko tooñe ñu xamal leen na xasida yi nii lañ ko war a jànge ndax ku la dégg arab wala mu nekk naar mën a xam li ngay wax da arab dafa yéeme fi mu nekk nii baat yi boo ko waxul ni nga ko war a waxee rek da ngay soppi maanaat mu nekk nii demee sëñ Mor mi may dégg lu demee ni daalun ak daalun daal mooy ku réer
daal mooy koy tegtal nga xam ne mën nga ci indi ay téeméer loolu man tamit boo koy waxoon ni nga ko war a waxee rek moo de maanaam moom day yàqu waaye sëñ bi nag def ko nag ba mu rafet am yi ci war a nekk yëpp mi ngi ci kon nag ki koy jàng nag moom moo ko war a valoriser jox ko gëddam waaye nag fekkee da nga koy jàngee moom lu mu la neex rek moom day daal di doy waar waaw nga xamante ak yi nga ci wax nii yëpp fexe tam ba segg tam xasida yi fay dem surtout xam nga sëñ Sam mi wax nañ ko bataay bi ko sëñ Abdoulaye joxee ndigal ci Masalik ak tamit kii xoqal bu kaaw da cee boole jaawartu waaye bi mu ko defee ba war ko yóbbu na ñu mool ko sëñ bi di ko xool gis jaawartu bi mu ne ko lii na mo dama ko cee boole sëñ bi daal di koy jukki daal ne ko jaawartu diggante sëñ Tuubaa la ak borom yoonu kenn néew ci nga xamante ne daf ci am yoo xamante ne sax matul di génne ndax lii Seydina Ali waxoon ne de xaatibu naasa ala xasabi uqulihim wax leen nit ñi ak fi seen xel toll ndax da ngeen a bëgg ñu weddi yàlla ak yonante amal loo xamante ne boo ko waxee ku xamagul sëñ Tuubaa yow sànq nga ko mën na cee jógee sànq nga waa kay da nga koy sotli sëñ bi moo tax ni ngeen ko tërale moom xam-xam dëgg moom ngeen ko tërale te mooy daal lu sëñ Tuubaa ànd la moo tax faaw noonu lay demee ñu nuyu na bu baax na jëwriñ sëñ Alioune nga xam ni mooy le président directeur général bokk ci kuréel gi mi ngi nii teew ci plateau bi ñu di ko nuyu bu baax di ko ziar nga xam ni moom yii dafa bëgg lool ca baawoon ba tey dafa waxoon ne télé bi li tax ma taxawal ko boobu mi ngi nekk France mu amoon yéene ne ni mu gisee télévision yii ni génnee maanaam sëñ Touba boobu benn moo fi newoon nee na dafa néew lool mu am yéene nag am télévision boo xamante ni saa su ne day génne mbirum sëriñ bi xamante ne loolu suñ borom def na ko ci barke sëriñ bi kon ñu di ko nuyu baax di ko ñaanal fa mu bëgg a àgg ci liggéey bi mu àgg fa fu gën a kawe muri yëpp nañu leen woo ci Lamp Fall xam ni sëñ Touba la fam tàmbalee ba fam yem nga xam ni ñëpp ñoo ko bokk di nuyu bu baax nag al oustaz sëriñ Morlum di borom xam-xam mag macha allah nga xamante ne lu jëm ci wàllu bitim réew moom moo ko yore mate ko sëkk ndax moom macha allah loolu mooy mbiram su ko defee ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar moom it buñ jógee ci plateau bi rek ci moom la ñuy jëm mu yëkkati ay kàddu di nuyu public gi fi teewee xam ne nañ leen lim nag incha allahu kon nii def dañuy ñëw nag ci sëriñ Abdoulahi Thiam bu ko defee ba tey rek ci wàllu comité scientifique bi ngay borom xam-xam waaye mën xasida yi xam ko sëñ bi nag doon koo xamante ni léppam rek ci loi al arabiya moom la ko bind am naa fu ma gis sax ci diiwaane quraaniye bi sëñ Abibu mu ne suñ borom moo araamal ci man ma bind ci beneen langue bul arab kon moom ci arab rek moom la doon bind nga wax ni dafa wax ni jaawatu rabbi bi lisaanil arabi bila nihayatin wa taabat qurabi kon langue arabe moom la doon jaamoo yàlla moom la doon liggéeyale yonante moom la waxoon sëñ Moussa Ka ne ko de ma tagg ci wolof ndax boo gisee ma tagg yonante bi ci arabe moom da di arabe ma bëgg nag moo ko taggee moom bu ko déggee bëgg ay mbokkam bu ñu ko déggee bëgg moo tax sax loolu dugg na ci lii ngeen wax ni xamante ni moom boo ko waxee ni ko arabe yi waxee noonu day am solo lool comme bu ko defee nag mu wax ni tam yubashirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati da na i waaye yéen na yéen ngeen ko nag daa xur bi ngeen dem ba fa moom di ko jàng loolu mu am solo kon na liggéey bi ba tey foofu ngeen sof rek ci li sëñ Alsaan doon wax maanaam naka ngeen ko tërale woon. waaw jërëjëf sëñ Abdou Khadre xanaa am mbégte rek ñu di jiital ci nuyoo bi sëñ Abdou Seck Abdoulahi Seck Abdoulahat mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi di bég ci sa jëmm ji nga xam ne yow lañ fekk si tey di nuyu mbooloo mi yëpp di jiital sëñ Aliou Thioune mi nga xam ne mooy borom kër gi sëñ Abibou Mbaye sëñ Alsaan macha allah li mu indi am na solo muy mbooloo moo xam ne sëñ Tuubaa ay yéenim dafa bari li nga wax juumoo sëñ Tuubaa bind na fu bari di wax ay yéene yu mu am waaw maa ngi koy wax keroog inni abduhu xadimun li nabi naawiya nafa'i aqrabin wa ajnabi macha allah waaw ginnaaw bi ko yàlla tànnalee mu nekk abdullahi wa xadimu rasul yi yéene mooy jariñ ku sori ak lu mu sori waxaale wuñ ko jegee moom waxaale wuñ ko macha allah waaw kon day mel ni kon sëriñ bi yéeneem yaatu na lool rawatina waxam ji nga xam ni moom
xawliya xawlin yuxrijul marjaana macha allah wa durra wal yaquuta wa sajjaana macha allah sama wax ji waaw wurus bu gën a taaru ak jamaa bi gën a taaru moo gën a rafet wallaahi waaw moom mi ko wax moom xam na li muy wax lu mu doon gàcceel na ko sax waaw gàcceel na ko la wax waaw gàcceel na marjaan macha allah waaw xeetu wurus bu am xeetu jamaa bu am gàcceel na ko dafa lim turi wurus yu bari bëree bëri mu tudd ko mu tudd ko nga xam ni wax la joo xam ni Sëñ Alsaan wax na ko léegi ku mënta yëngal xolam amul déedéet ndax loo xam ne day yëngal xol yi malaayika yi moom defe naa boo ko defee ni nga ko war a defee moom kay xanaa ci yow mi koy def la waaye sëñ bi moom boo ko defee ni nga ko war a defee xol bu mënta yëngal amul lii nga xam ne nag mooy jubluwaayu mbooloo mi te mooy ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ab yaatu ci sëñ Alsaan indi yu am solo waaye dafa bokkoon ci li sëñ bi gën a bëgg aj gi tudd na ko waaye ziyaare barab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam arju bi rahmatihi muhdaati sayyidina zawri madinatahu dara bayahin dakat bu nga ko bindee ci géej gi muy waaj ñibbi si nga xam rum naa sukuro si boobu muy waaj ñibbi waaw daarun ma tee maa yazurha zairun lihudan yesam hiya daarul haqqi wa diin macha allah nga xam ne boobu muy waaj ñibbi si macha allah waaw maa ngi yaakaar di yaakaar sëñ bi nag mooy wóolu maa ngi wóolu ndax booba am na bëgg ci xolam waaw te loolu am na dinañ si ñëw ci kanam waaw ziyaara ji dëkkam ba nga xam ne mooy dëkku parfum xam nga rawxaan mu rayaaxin bi mooy lépp lu neex te taaru waaw moo xam xet bu ñuy xeeñtu la moo xam couleur bu ñuy xool la waaw loolu mooy daal rayaaxin waaw daal di kër googu goo xam ne ku ko ziyaara ji de di nga réussir di nga am réussite àddina ak àllaaxira waaw daal ni mooy këru dëgg mooy këru diine waaw waaye bu ñu gisee ci njàlbeenam bi muy doog a jóg dama xas dëgg am solo gum def waaw tàmbale ko inni bi jax-jaxi naal muxtaar yi nga xam ne xasida bu daw yaram nga xam ne xetaa bu ndaw la rek waaye waxee na ci waxin woo xam ne mu kawe woo xam ni dégg nga fi mu ni fal xal bu yeex tëzu xubban zawar rawdatihi yaa layta nii tërtu waaw aw kaana lii zurnu ko macha allah nga xam ni bu ma mënoon a naaw sax sëñ Tuubaa looloo di cëpp Madina rek sax dinaa ko def wala ma am gilee mu tukkal ko mag nga xam ni moom waaw aw nittu zaadan baliixan waaw aw xadatu ala qat'il mahamihi macha allah waaw xaysu sawqu maaluuf nga xam ne booba loo ci jublu mu ni li ka azura rasulullahi maljaana yawmal xiyaamati mahma haaza taxwiif macha allah nga xam ne booba mu lu ko ni cëpp rek nga xam ne seet na li gën a naaw li gën a yomb rek mooy naaw ni cëpp ci barab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw xam ne waxin woowu sax jéggi na xel jéggi na lépp waaw kon loolu lu mu bëggoon la waaw ba xasida yim gis nañ xasida yim def sax jëkk muy dem ci géej gi te mu yokke xataaba yooyu waaw dégg nga muy wax naan tilkal madinatu la xasrun tubaarizuha bal innaha zinatul amsaari wal muduni xadis tabaddat anil buldaani jumlatiha bil Mustafa xayri xalqillahi fil alami waaw nga xam ne mu ngi tagg Madina tamit dafa neex waaw kéem dafa neex lool dafa neex lool naa ma war na cee bokk moom kéemaan la waaw war na cee bokk rek xataa dem waaw moo tax bi sëñ Alsaan maa ngi koy xool rek waaw loolu nag muy yu bëree bëri yoo xam ni gis nañ ni sëñ bi yéeneem la woon ndax am na ñu ko demal ajali am na ñu ko ziaré la waaye xam nga sëñ Tuubaa wax nga ko léegi mbiram continuité la paasu xadim jeexal na lépp te xadim moom xëy na xadim moo ko gën a jotal waaw moo gën a waaw la xadim moom ba muy bi waaw siixatu mu baalaxa la boo demee ci xasida salaatu googu gis nga wajaal nii mi may yax di mënoo fil jinaan am ne continuité la ba biir àjjana day liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu tagg wallaahi masha Allah loolu nag mu nekk loo xam ne suñu borom moo ko ilham sëñ Abdou mi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni ittaqu farasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillahi am na loo xam ni suñu borom rek moo ko mën a def te sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag mooy borom yoon wi mu jaare ko ci moom mu xalaat ko génne ko kon képp koo xam ne yaakaar nga sëñ Tuubaa te di murit day dund xasida mbooloo mi ci nga bokk loolu mooy li wér ñun dañ ay moom masil lañu rek ñoom dañu toog fii di am ñu représenté waaye kuy ab murit rek di dund xasida yaa ngi ci biir mbooloo mi waaw léegi nag ñu bëgg koo defee ci façon boo xam ni sëñ Alsaan wax na ko léegi xasida yi boromam ci arab la ko bind yaa ngi koy wax léegi gis naa fu sëñ Tuubaa bind ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa xaraamal ci man may tagg yonent bi ci lu dul làkku arab am na fu mu wax ne lisaan yaxtama anil lugaati laa siyama asinata bugaati man sama làmmiñ sax daa mënut a wax yeneen làkk yi
waaw waaw nga xam ne arab eggoon na ci foo xam ni naari gànnaar yi dama teewlu tournaar bi ne woon na sëñ Tuubaa da nga nootuñ ñun arab yi ndax da ngaa ñëw jël suñuy jikko jël suñuy aada ba noppi jël suñu làkk yu man ci loo mënul afa yaxillu laka zulmul arab bi muy noonu bi axdi nahwihim wa axdi adab bi muy noonu loolu la ko waaw ndax kon loolu nga xam ne arab bi mën na ci loo xam ni ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallaahi waaw di ko waxee noo xam ne it jommal na jamono waaw léegi nag kon ñun bu nu amee yéene jooju ni ko sëñ Alassane waxee war nañ koo tànn ni ko sëñ Muntaxa waxee war nañ koo segg te nag am nañ ko ñu ko mën nag waaw am nañu ko mën ndax sëriñ bi it bu ñu fàtte ni bindul wolof ci arab rek la bind waaw arab na dafa am nuñ koy waxee arab nag daa am nuñ koy waxee waaw doo ko waxee ni wolofal ko boo demee ci nuur daale mu ngi naan wahab li tajwid wala xalaaw waaw xam ni mu ngi ñaan suñu borom te tajwid ku ne xam na li mu doon tajwid bayitam yii tamit bind na fu ne wax ne bayit yi day jóge fii di fekk yonent bi barab di ko siyaare ala alladi yazuruhu misani fi kulli saatin ila ahsani wallaahi waaw fi kulli saatin kon nag ku dem defi ko fi da nga koo saayiral rek waaye sëñ mi nee na bayit yi day jóge fii di fekk yonent bi fa ne waaw min nii ilayhi xidmatun xad laazamat rawdatuhu wallaahi bayit yu bare bare yoo xam ne dafa taxaw barab waaw nga xam ne dafa taxaw barab bi waaw danaan ilal xiyaami loo wallaahi waaw ba yemal xiyaamati moo tax man jàpp naa ni tasxiir gi moom sëñ bi def na ko ba noppi wallaahi bis bu ñu jógee fii dem ci barab yonent bi jàng fa xasida wallaahi moom ñëpp daanu nangu ñi ñuy wax ni yëpp man li ma gëm mooy sëñ bi li ne ci bayitam yii kenn mënu ko dékku déedéet mënu koo dékku déedéet waaw isrif qulubal aadi an adaya maan li nusrati wahdi bi shiban wa fitiyaana waaw bi shiban wa fitiyaana nga xam ne waxee na ko nu ne nga xam ne suñu borom da koy tàggatal warud liya man qad azza aw haana man qad azza aw haana nga xam ne tàggat gi moom moo xam dara yo mën di am xasida yi buñ la ko jóoree koo mën a doon di nga wàcc wallaahi waaw kon objectif dëgg-dëgg mooy ñu bàyyi xel bu baax li Cheikh Mamadou Mountakha wax mooy sellal gi te yàlla rek tax ak sëriñ bi bañ cee boole leneen waaw loolu nag moo objectif mbooloo mi ginnaaw bi ñu amee ndigali ba noppi ñun suñu yéene ak suñu pas-pas mooy lii nuy def jëmmi sëñ bi rek tax ñu du ko def macha allah te incha allah leneen lu ci bokkul moom fas ñu ko ci yéene dugal macha allah waaw mu ngi noonu ziyaaratan ani riyaama sunna yaa ko wax léegi waaw kon nag mu ngi noonu koy ñogal ci ngistal waaw ci ngistal waaw nga xam ne liñ ci bindoon bari na loolu waaye jëmmi xasida gii tamit mën naa taxaw taxaw na bil mun taxaw waaw sëñ bi waxam ji dafa garaaw bi mu ne allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wasilatina ilayka abadan muhammadin sëñ ci li dooy wax ni jànkatu xaside yi nañu bàyyi xel tarjumaan yi sëriñ bi wallaahi waaw ndax léeg-léeg nga bàyyi tarjumaan fekk na xaside gi xorom si dëgg mooy tarjumaan ndax yee tàmbali tarjumaan jeexale ko ci mujj ga ndax bi mu ne muhammadikal jamil allahumma salli ala sayyidina mawlana wasilina ilayka muhammadikal jamil wax ji eggul de wax ji mooy li ko àggale mooy wa ala alihi wa sahbihi wa hab li xaamili hadihi alxuruf macha allah yow mi xas dëgg ne sa dënn lay ñaanal waaw yàlla may la maa yuriduhu fi makkata wala madina macha allah nga xam ne mënoo dem makka mënoo dem madina waaye am na loo fa bëgg la nga fa bëgg yàlla defal la ko yow mi xas dëgg nekk sa dënn macha allah xaamili hadihi alxuruf xam nga xaamiliha mooy xaafisiha waaw mooy xaafisiha mooy xaamiliha rek waaw teg ca ni wajal haadil abyaata zaadan muballigan macha allah xam ne yóbbal la boo xam day àgg ba ca borom barab ba waaw muballigan yaa xaadiru yaa muqtadiru ila baytillahi alxaram wa ilal madina tur yàlla moom laa koy wax xaadir ak muqtadir xam nga dafa doon lu yéeme waaw xaadir nag moo ko mën ak muqtadir waaw nga xam ne ñaari tur yàlla yoo xam ne moom du du sànni dara déedéet lu mu wax rek lu mu wax lu ne rek am na lu tax moom waaw kon xasida gi nga xam moom la ñuy sëñ bi tuddee mooy sunu bàkk xasida googu yéeme na mooy li nga xam ne moo symbolisé yoon wi moom sax moom la tontoon lettre bi jógeen Madina moom danaa loolu sax moom laa bëggoon a tëje sëñ Alassane lu am solo la waa Madina bañ daggee ci sëñ bi bañ daanul ci sëñ bi yàgg na waaw li ñu waxoon sëñ Tuubaa ne ko da nga xam ne waa Madina yëpp bég nañ ci yow ndeysaan waaw fandur la naa nazaratan xudsiyatan tajlu biha anaaw macha allah waaw boo nu xoolee rek suñu aajo faj loolu waa Madina ñoo ko waxoon sëñ Tuubaa bu leen fàtte loolu te loolu boobu sëñ mi ngi fii ci njaareem waaw ñu ñëw defe naa 1921 la waaw sëriñ bi taalif ñaari xasida benn bi mu tàmbalee ko allahumma
salli ala ruuhi sayyidina muhammadin fil arwaax wa ala jasadihi fil ajsaad wa ala qalbihi fil xulub wa ala xabrihi fil qubur wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman barakatan tarda an sayyidina abubakrin siddiq wa an sayyidina omar ibn al-khattab wa an sayyidina usman ibn affan wa an sayyidina ali ibn abi talib wa an jamii sahabati umuman noonu la ubbee xasida gi ila nabiyin rasulin xad jaana bi huda musitana bi kitaabin jaabihi faada waaw xasida bu neex a neex waaw ca la doon wax waa Madina ne yéen waru leen amul leen naqari waaw fustum bi kaw nim ne abdillahi jaarekum wallaahi wa kaw nikum xawlahu fal xamadu samada waaw xanaa yonent bi mooy nekk seen dëkkandoo waaw yéen gannaaw yéen daal dëkk seen digg ngeen wër ko yéen lu leen di jàmbat waru leen a jàmbat dara beneen xasida gi mooy man shakka fii kaw nim ne abdillahi muhammadin xayra wara fallaahi macha allah wallaahi waaw haada rasulullahi maalam yàllam gis nga ko jeexale waaw wax ni yéen waa Madina suñu borom dàqal na leen njàqare dootu leen ko am ba yomal xiyamati ba muy jeexal xasida gi muy xasida gi muy wax nii muy man shakka fii kaw nim ne abdillahi noonu la ko jeexale waaw kon nag ñu xam ne ñun fan jëm pas-pas bi rek lañ ñu laaj waaye li des moom sëñ bi def na ko noppi macha allah jërëjëf sëñ Abdoulaye Thiam mu am solo lool nga xamante ni moom boo yëkkati rek day mel ne kanu kéemaan la rek moom daa mel ne lem rek moom daa yéeme waaw kéemaan la am ne kon moom mi ngi noonu rek xam nga Madina yonte bi da cee wax lu bari nag ci ngëneel ya fa ne dafa wax ne képp koo xamante ni mën naa faatu Màkka wala Madina mu ne na ko def te ku ko ci def mu ñu denc def bu ëllëgee man maa lay ramoo ba tax suuf yi ñuy wax naan kii suuf yi dafa wuute de waaw baarak naa xawlahu bokkul ak bi nga xamante ni maa baarak naa xawlahu moom foofu moom dafa am lu ma suñu borom def Tuubaa gi it dafa am lu ma suñu borom def nga xamante ni kon Madina dafa am wàccuwaay bu rëy moo tax sax amalu ahlil Madina tax na sax ñuy ko tëkkale ñaari dëkk yi Makka ak Madina ñun do Makka sax ci dëkk moo gën a kii waaye nag ña dëkke Madina dafa am benn mbir moo xamante ne yàlla dafa def fi ñoom loolu di wane rek maanaam Madina wàccuwaay bi nga xamante ne moom lu mu wax ala saakiniha waaw gis nga waa ña fa dëkk waaw mi nga xam ne ñu fonkal yëpp sax foofu lañ dëkkoon ku demee ni imam Malik ak ñeneen ñu bari ñoo xamante ne miwoog mi daal lay jëla dañuy wax ni sax waxtu bi ñuy jëlee publicité yi jot na xam naa dañuy dem régi fekk fa soxna Awa Ndiaye ak sëñ Abou Si suñ ko seetaanee na daal di ñëwal wéyal nag ñu sëñ Abibu daal di dem sëñ Mor incha allah kon ba ci kanam tuuti